السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها السادة والسيدات مشاهدينا الكرام tey ñi ñëw si beneen dars li ñuy wax sarf am na solo parce que mënoo wax naxwu kese waaye boo dëgërul taxul si sarf tamit arab yi ngay wax mën na bañ a jub moo tax tey ñi ñëw indil leen tasrif conjugaison maanaam dañuy jël benn jëf di ko manipuler bu ko kenn di ko kiy wax di ko jëf wala kim jàkkaarloog di ko jëf wala ki fi nekkul di ko jëf wala ñi fi nekkul di ko jëf en tout cas loolu lañuy def muy fi'lu tey fi'lu zahaba dem ci olof dem na waaw dem na ak dem nañ ak dem nañ ñoom dem nañ yooyu yëpp xam nga si lu passé nag la ñuy koy filmaat yi kon loolu la ñuy intéressé wu loolu mooy tax nga mën a wax boo mën a wax ne dem naa dem nga dem na yooyu noonu kon jàngoon nañ damaa'ir yi muy ana naxnu anta anti mooy leçon bële kon tey nag lii la ñuy intéressé incha allah danañ continuer jël par verbe di ko conjuguer après chaque instant ñu jox jël benn verbe boo xam ne conjugaison lay doon boo xam ne dina leen jàppale ngeen mën a wax arab yi set parce que boo mënee tasrif benn fi'lu beneen bay ñëw bu mu niroog moom da nga koy mën comme danañ se ñëw tamit si aqsaamul fi'l yi comme fi'lu sahih salim comme bii ni dhahaba mi tey buñ la joxee jalasa war nga xaa mën wala kataba war nga xaa mën fil maadi kon baax na ñu dem moo tax mu ne ana man zahabtu dem naa mën naam dem naa Dakar wala fu mu mën di kaa dem nahnu ñun de zahab naa dem nañ kon ñaari damir ñooy damairul mutakallim jàngoon nañ ko waxoon naa leen ko léegi ñu dem si damairul muxaatab yi nga xam ne ni ka nga jàkkaarloog wala ñi nga jàkkaarloog la concerné nga ne ko anta yow mi zahabta dem nga anti yow mu jigéen mi mu jàkkaarloog zahabti dem nga kon bu dee góor la zahabta bu dee jigéen ti antuma yéen ñaañu góor ñooñu zahabtuma dem ngeen antuma tamit yéen ñaañu jigéen ñooñu zahabtuma dem ngeen ñaari amul changement yaa ngi dégg antum yéen mbooloo mu góor zahabtum dem ngeen antun na yéen ñi nga jàkkaarloog mbooloo mu jigéen ma nga jàkkaarloog zahabtun na dem ngeen yéen tamit wolof bi amul changement mais arab bi day am changement ñi dem ci damairul ghaib mooy damair yi nga xamante ne kañuy waxal nekku fi huwa comme moom huwa mooy Moodu nekkul fi zahaba dem na wala huwa moom Omar zahaba dem na hiya na bu dee jigéen la comme Fatimatu wala Khadijatu zahabat la ñuy wax Fatimatu de zahabat dem na mooy hiya damair na pour remplacer loolu lay jëriñ ba pare nga utiliser ko huma nag muzakkar moom la abrégé noonu muy huma boo xam ñaar ñoo xamante ni góor lañ te nekkuñu fi comme Musa ak Yusuf dahaba gis nga Firawn ak Musa dahaba Firawn kon ak Harun astafirullah Musa ak Harun dahaba gis nga ila Firawn yaa ngi dégg ñoom ñaar dem nañ góor mais bu dee Maryam ak Fatimatu dahabata ngay wax dem nañ ila suuqi ca marché ba hum bu dee góor dahabu ngay wax falamma dahabu ba ñu demee dahabu dem nañ bu dee ay mbooloo mu góor la nag mu fi nekkul la ñuy wax hum zahabu dem nañ waaye bu dee mbooloo mu jigéen mu fi nekkul nag dañ naan zahab na dem nañ kon tasrif a ngi noonu fi'lu bi dangeen koy mokkal ngeen maîtriser ko comme ça bu ngeen gisaatee beneen bu ngeen xamee ne jalasa mooy toog rek nga ne jalasa ak zahaba ala wazni faala ñoo bokk wazn kon tasrif zahab boo ko mënee war ngaa mën jalasa kon jalastu ana jalastu nahnu jalasna anta jalasta anti jalasti antuma jalastuma antum jalastum antunna jalastunna huwa jalasa hiya jalasat huma jalasa huma jalasata hum jalasu hunna jalasna kon dama bëgg fekkee comprendre ngeen ginnaaw bu ngeen abonné ngeen defal ma exemple kataba ci commentaire yi ngeen tasrif ko wala ku nekk na xool benn fi'lu wala benn damir mu xool verbe bu ko neex mu conjugué ko comme ça ñu xam ne comprendre ngeen leçon bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh